Vous avez été plus d'une centaine venus communier avec lui sur cette scène devenue mythique. C'est le grand mal! De tous les coins et recoins du monde, le sourire, la bonne humeur, les préparatifs commencèrent. Les tailleurs se mirent à coudre les plus beaux bobos. Lors des bijoutiers reprirent à couler pour le bonheur des belles dames africaines. Vos cris de bonheur et d'exaltation feront monter les décibels. Les solos de guitares électriques se feront plus lancinants. Les danseurs tourbillonnant au rythme infernal des tambours africains. Tandis que la voix atteindra des octaves jamais égalées. Grâce à vous, l'ambiance sera encore extraordinaire. La fête sera grandiose. Bougez, tirez, chantez, dansez. Vous, Youssou N'Dour, le Super Étoile et Bercy, c'est déjà 17 ans de bonheur partagé. Merci! Ça, c'est Youssou N'Dour! mbokku téléspectateurs yi asalaamaaleykum benn waxtu jot na da leen jàmm ci xibaar yi li ci gën a fees wàllu terrorisme président Macky Sall jàpp ni ngir ñu xeex ko ci zone UEMOA faaw rek réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk daal di lëkkaloo rawatina weccoo ci li naan renseignement su ko defee ñu mën a fànq lu ni mel bala moo dal ci réew yi nga xamante ni sax jot na ne laal muy Burkina Faso ak Côte d'Ivoire ak Mali ak yeneen ni réew wàllu wér-gu-yaram ville bu Ndakaaru ne rek dana fay lu toll ci fukk ak ñetti millions ñi ay hôpitaux yi nga xamante ni daanaka ñoo doon fàcc ñi nekk fii ci Ndakaaru ñoom nee na liñ dugal ci koppar ci wàllu wér-gu-yaramu askan wi toll na ci ñeent fukki millions ci atum 2010 ak 2017 convention bi nag bu mairie bu Dakar ak yenn ci hôpitaux ak pharmacie démb loon ko doon càmbar ca ngi ca askan wa fas nanoo yéene rek xeex ba aar li naan lac de Guiers fa ndox may jóge daanaka ñëw fii ci Ndakaaru li ko waral rek mooy jën ya fa nekk ak loo xamante ni daal ay jumtukaay lan nemmeeku nan ni daal buñ ca waxul dana nax saay ndax rek li nga xamante ni mooy doomu aadama ya fa nekk nan koy daal di jëfandikoo wàllu politique dinañ delsi ci mbiram dindi mbalaanu kiiraay bu Khalifa Sall ginnaaw rek bi ko procureur de la République sàkko ñu am ci nag borom xam-xam ci wàllu droit parlementaire Doudou Wade jiite woon fii jamono groupe parlementaire bu parti démocratique sénégalais ci assemblée nationale xam-xamam màcc it ci mbiram droit parlementaire su ngeen taaxirloo ñu yaatal xibaar yi loolu. mbokk yi dal leen jàmm ci xibaar ni leen ko waxee nag mbiram terrorisme ak xeex gi ci Afrique ak réew yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci UEMOA bokk koppar yi naan CFA am na ndaje mun doon tëj tey ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall moom nag daal na fay xam ne na rek ngir xeex terrorisme bokk na ci réew yi mën a lëkkaloo daal di boole seen doole rawatina li naan mbiram renseignement ñu koy weccoo su ko defee rek dina mën a fànq jëyee ju ni mel ñu déglu ko moom président Macky Sall ci micro Mame Birame Diouf. Considérant la menace terroriste dans l'espace UEMOA. gannaaw ñaawteef yi nga xam ni terrorisme jot na kaa jur yenn ci ay réew fii ci Afrique lu ci mel ni sax Mali Burkina Faso Côte d'Ivoire ak Niger kon dañoo war a taxaw rek gën a liggéey ngir kat musiba yooyee bañ a nasaxal suñuy koom mu doon liggéey goo xam ne nag war nañ ci lëkkaloo ak comité bi experts yi sax jot nañu liggéey waxtaan kon ak délégation yi fi teew. Comité de haut niveau a travaillé avec des experts. te ne ñaari at ci gannaaw sax jot nañ taxawal délégation générale buy saytu lépp lu jëm ci wàllu jàmm ak kaaraange nekkoon ci commission bu UEMOA waaye it ñu wax rek ni ak ñetteelu réunion bi nga xam ne nii def nañu ko jël nañ ci ndogal ngir gën a dëgëral suñu taxawaay lëkkaloo bi am ci réew yi ñu yokk ko te it sax renseignement yi nga xam ni dañ koy faral di am weccoo it di ci gën di am ndax CEDEAO boo xoolee dem ak dikk bi jafe na lool ñaareel sax ñu koy saytu na mu waree ndax loolee dañ kaa yombal nit ñi waaye UEMOA
ak liggéey bi laaj na daal lépp loo xam ni jëm na ci ñu gën a taxawal di saytu saa su nekk bañ a sàggan. Circulation induit nécessairement des infiltrations. kon secteur yi yëngu ci wàllu sécurité ak défense ñoom it war nañu gën a booloo. ak liggéey bi nag ci xayma daal juróomi recommandation la ñu ci def bokk na ci bërëb ya nga xam ne ni or wi dinañ ko fay liggéey ñu gën a jàppale ñi nga xam ni ko ñu ngi fay nekk di ko saytu ndax kat doon na bërëb yoo xam ni it dinañ fay faral di jëlee ay ndaw ngir dugal leen ci ay musiba waaye it coow yi nga xam ni dinañ faral di am ci ay sàmmkat laal kon suñuy réew. Autour de ces questions, autour de la nécessité également de réguler l'orpaillage clandestin. wàllu wér-gu-yaram mairie bu Ndakaaru dem ak mi ngi doon waxtaan ak ay partenaires am muy ñi nekk ci hôpitaux yeeg pharmacie ngir rek paj mi doon faj ay citoyens yi nekk ci diwaan bi ñoom nekk jàpp na ni ci atum 2010 ba 2017 daanaka dugal nañu toll ci ñeent fukk ci millions ci wàllu wér-gu-yaram mu askan wante nag deseel nañ ñi nga xamante ne ñooy seen partenaires yooyu lu toll ci fukki millions ak ñett te ñi ngi koy bëgg fay li nemeeku it mooy mbiram caisse d'avance googu jur na gàllankoor ndax mënatu ñoo yóbbu kenn ku feebar bitim réew bu ñu sukkandikoo ba léegi ci ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci waa mairie bu Dakar ñu déglu Abdou Aziz Lo moom nag mi ngi àddu rek ci micro Mame Biram Diouf. boo amul xaalis bu doy da nga am jafe-jafe donc pour dimbali néew doole yooyu moo tax Khalifa Sall ak conseil municipal voté un budget pour jàppale néew doole yi ba pare signé ay convention ak hôpitaux yi pour que néew doole yooyu bu ñu amee jafe-jafe mën a dem si hôpitaux yooyu faje mais nag mbir moomu am na ni muy doxee am na nu ñu ko tegee mu pour mu dëppoog charte yi réew bi doxee si wàllu en matière de gestion des finances publiques. juróom-ñaari at yi lu ñu injecté toll na si 395 à peu près 400 millions injecté nañ ko pour jël ñooñu en charge tam si waxtaan bi noo ngi xalaat xool ni ñu ko gën a mën a ubbee pour am na ñetti hôpitaux yi nekk tey si Ndakaaru ñoo xam bokk na ci woon noo ngi jéem a xool tey ni leen si dugalee parce que ñoom sax noo ngi si biir salle bi mi hôpital militaire bu nekk Ouakam mi centre de transfusion sanguine ak mi institut d'hygiène sociale boo xam ne tey établissement public la plus le centre de gériatrie bi xam ne mooy faj mag ñi. ci prestation yi hôpitaux yi def ci convention bi tey ville de Dakar ñaata la leen ameel bon comme ni ma ko waxee si tubaab li ñu war a ameel tey ba ñu defee le point ce matin toll na si fukki millions ak ñett mais noo ngi fekk directeur financier bu ville de Dakar joxe na garantie yi war yëpp fii ak fin d'année bi incha allah arriéré boobu bu toll si fukki millions ak ñett danañ ko fay. ñu dem ca ñiic foofu nag askan wa dëkkee ca wetu lac de Guiers bi liñ bëgg rek mooy aar boobee lac de Guiers ndax nemeeku na ni ña ngi koy bëgg a yàq rawatina nan fay nappee ba tax na sax jën boo sàgganul dootul amati ca lac de Guiers ndax pesticides yi daal dana ëppal ci nan koy jëfandikoo wante tamit canaux d'évacuation yaag yu ni mel ba tax na rek samp nañ ak kuréel ngir rek xeex lu ni mel ñu ànd ceeg suñ correspondant ca Ndar Ousseynou Diop ak Habib Seck. ndaje la ñu amal ci diwaanu ñic ndaje bi nag li ko tax a jug bokk na ci xool pexe yi ñuy tëral ak i prox ndoll ngir lu jëm ci wàllu lac de Guiers bi ñu mën ko gën a protéger ndax dañu gis ni jamono jile ay baykat yu bare dañuy jël ay tooke di ko def ci dex gi loolee di ko indil ay jafe-jafe rawatina jamono jën yu rosi seeni ay mbàkk ndox ma nga xamante ni moom la ñuy yàq bare lool. te loolu li muy yàq ci ndox ay millions et des millions de mètres cubes loolu rek déjà buñ ko réglé woon dina am lu bëree bëri lu mooy te mën nañ ko réglé. il suffit ñu utiliser ay tuyauteries fu ndox mi war a dem ñu def ay tuyaux ba foofu. nga xamee ni tooke ak pollution warul am ci lac bi te ñun ñu ngi liggéey ci loolu ñu ngi sensibiliser population yi ñu ngi fexe it ba population yi fa ñu nekk ñu indil leen fa ndox mi su ko defee ñoom du ñu ñëw dugg ci dex gi di ko tilima. ci ñaareelu édition journée du lac de Guiers bi ñu doon amal ci diwaanu ñic fii nag acteurs yi yëkkati nañ fi ay kàddu xam le ni jafe-jafe yooyee bu fekkee ni faagaagaluñ ko boobu mooy tuul beneen jafe-jafe Sénégal dina ko am ci wàllu ndox mi. bien que 1973 la Senghor président Senghor bindoon benn décret wax ni lépp lu sës si lac bi ba 150 mètres ba 300 mètres bu fi kenn bay bu fi kenn dëkk bu fi kenn def dara nañ ko protéger bu fi kenn tuur mbalit mais comme population yi ñuy dëkkee amuñu lu ñu dundee amuñu woon moyen si jamono yooyu di jël ndox mi di ko yóbbu si kaw gi population yi dañu obligé def ay mbàkk. ngir askan wi duñu mën a egg ci yooyu ci jafe-jafe ñii di waa entente pour la gestion des écosystèmes et le développement nësër nañu sax amal ay sensibilisation ngir yee askan wi. sensibilisation bu large ba képp kuy bay si taatu lac de Guiers bi wàll wi ak wàllu wële nga mbay mu sell mu nga xam ni àndul ak pesticide àndul ak engrais mu nekk mbay mu nga xam ni du am benn pollution du am benn impact négatif si kaw lac bi.
ngir nag Lac de Guiers ndox ma nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo benn tooke du ci mën a am waaye tamit yàq ndox mi ñu mën ko bàyyi waa entente pour la gestion des écosystèmes bu Lac de Guiers xam le ni weer bu ne war nañuy amal ay bés yoo xamante ni askan wi dañ leen di yee ngir ñu mën a sàmm li nga xamante ni moom la ñu moom. ca Kolda nag gone ya fa demul jàngi l'école bari nañ trop ak tamit ñi nga xamante ne ni juddu te duñ am këyitu juddu loolu nag la muy jur ci gàllankoor bari na ndax rek ay accident yoo xamante ni ñoo ngi koy am ca kër ya ba tax na rek ñu amal benn caravane ngir rek yee way jur yi ñu mën a dem yóbbu gone yi ñu dem jàngi wante tamit ko juddu ñu mën laa bind nga am këyit ñu ànd ci ak Ablaye Diallo. bare nañu ay xale yi dajeek ay accident ci biir kër yi ngir ñàkkum surveillance bi war. ba tey Kolda ngay gis xale di lakk ci dute xale di lakk ci fonde xale di dugg ci foos loolu dafa war a dakk na nga fexe inscrire sa xale na nga fexe nañ yóbbu xale yi ñu nekk en sécurité nañ yóbbu xale yi ñu nekk en sécurité ñu former leen mu tàmm socialisation jaxasoo ak ñeneen même xale yu am laago da leen dimbale ñu dépasser seen handicap ñu dépasser seen laago buñ leen denc ci kër yi góor ak jigéen ki am laago ki amul. naka noonu it ci ñi juddu te kenn du leen bind ci état civil. négocier kayit kenn du ko négocier kayit dafa am fu ñu koy defar mu leer su la état civil bureau bi rawee ci déclaration dès la naissance vraiment demal tribunal jaar ci audience foraine monsieur yaa ngi dimbale élèves ci école yi di leen mobiliser di leen defal ay audience te tribunal mu ngi ñu ciy jàppale buñ la defalee ba nga am sa kayit jugement yóbbul ci sa commune nga transcrire def ci ñaar ñett denc toujours benn toujours na nga dese benn copie. ngir xeex yooyu mbir ñi fi naan wàllu njàng ak ci njàngale mi ñoo fi amal ab caravane ngir ñaax askan wi ci njëriñu am kayit juddu ak njëriñ bi ci bind doomam ca l'école. dañ doon amal bés boo xam ne dañ ko jagleel pour waxtaan ak waajur yi waxtaan ak communauté yi pour ne leen ñu góorgóorlu ñun ñëpp ñu taxaw góorgóorlu pour xale yi mën a am kayitu juddu xam nga xale bu amul kayitu juddu amaana am na ay yëleefam yoo xam ne respecté wuñu ko donc Kolda am na ay jéego yu rëy yu ñu def en matière de dotation des enfants en pièces d'état civil mais des na ba tey lu ñuy wax ay poches de résistance maanaam ci dëkku kaw yi def nañ tournée ci arrondissement yëpp 15 communes yëpp pratiquement dem nañ fa. parce que en tant que jigéen en tant que yaay en tant que jàngalekat te ma am ay doom te bëgg naa doom yooyu fu ma yegg tey ñu yegg fu ma yegg wala ñu raw ma ba pare ñu participer ci développement Sénégal bëgg naa xale yëpp dugg école. wàllu njàngum gone yu jigéen yi soxal na it IAF bu Kolda. ñu dellusiwaat fii ci Ndakaaru dem ca route de Boune foofa daanaka askan wa am nañ jafe-jafe ci wàllu ndox ngir naan wala sangu daal daanaka danañ génne koppar yu bëri ngir fay lu ne mel loolu nag métti na leen ba tax na rek askan wa di woote wàllu ñu ànd ceeg Dissa Préra ak Modou Diop. amul ndoxu robinet mën a jàpp ci pompe yile ñoo ngi fii ci quartier Daouda Ndiaye ci yëmbal route de Boune gox bi nag ay weer nga ni askan wi di dund ñàkkum ndox mu tar. ñàkk ndox moo tax may pompe ni ndax sama goro yi bu ñuy xëyee dañuy taxawaalu ba suñu añ duñ ko bu jot a añ ndax ñàkkam ndox sama doom yi takku dem defar pompe bi ndax ñu am lu ñu mën a fóotee ak lu ñuy sangoo naanu ndox ñu ne wëri ko. ñun ñii dañu soxla ndox pour suñu quartier plus de 5 millions habitants ñu ngi fii ñëpp kenn amul ndox la ñu soxla ndox la ñu bugg ci réew mi la ñu dëkk ci la ñu bokk. bu fekkee gis ndoxum robinet nekk na lu jafe ci route de Boune as néew bés askan wi di jot a am lu cher la leen di dikkee teg si di leen jural ñàkk kaaraange gu mat sëkk. wóor na yàlla koor ga ba léegi amunum ndox. sunu robinet yu ubbiwul mun de ci jéggitale la ñuy roote saret bi yaa ngi koy fay ñaari téeméer root mi yaa ngi koy fay ñaari téeméer muy ñeenti téeméer bis bi yàlla sàkk ca koor ga ba léegi loolu dafa metti non dimbali ngir yàlla ak yonent ba indil na am ndox. damay dangay jëndi ndox paan juróom-ñaar dafa cher paan juróom-ñaar dafa cher nga di ko jënd jigéen ñi wëgg nañu te kaw gi wëggatuñu kaw gi dañoo ami robinet muy xel li guddeeg ba cag am ndox mu dul jeex Ndakaaru di wagg ci teen yi bay bëgg a dee sonn nañu Moodu dimbali ñu. ci yëmbal route de Boune duggulet askan wi di jànkoonteeg ñàkkum ndox mu tar mi ci mu toll nii lenn rek mooy seen bëgg-bëgg mooy di sangu ak naan ci ndox robinet yi ni ko Dakar waa yëpp di defee.
wàllu politique URD Union pour le renouveau démocratique am na njiit lu bees muy Diegane Sène mu wóotu ndéem si yàlla Djibo Ka bi mu làqoog léegi ëpp ñeent fukki fan moom nag nee na rek mi ngi ci coalition Benno Bokk Yaakaar ngi wéer ak ñoom wax na it yéene moom professeur Diegane Sène ñu ànd ci ak Habib Faye ak Mar Dieng bi fekkee bureau politique URD démb. xamaguñu kañ lañ koy def mais li wër mooy dinañu liggéey bu baax pour def lépp daal. pour mu mën a am avant fin 2018 en tant que secrétaire général il faut m'assurer représentation parti bi naturellement c'est la moindre des choses. Deuxièmement il faut que mu waajal congrès bi bu ñu wax léegi bokk na ci cahier de charge bi point yu ëpp solo. Et enfin il faut ñu continuer évidemment liggéey boo xam ne defoon nañ ko fii lu mu fi bàyyi daal léegi di nga ci def loo mën pour mu bañ a naxasaay te fan yi ñëw di ngeen gis ñeneen encore ñoo xam ne bokkoon nañ ci DPE bi yaakaaroon nañ sax dem nañ ba bokkatuñ ci parti bi ñooñu yëpp ñu ci bëri ñoo ma wool seen bopp nee ma léegi dinañ dellusi ci parti bi. laataa ñuy dalal sunu gan ñu waxaat rek ci li ko fi waral teewaay bi muy rek mbalaanu kiiraayu Khalifa Sall bi procureur de la République sàkku jaare ko ci jëwriñam di ministère de la justice loolu nag député ci assemblée nationale ku nekk ak daanaka am nga ci gis Mamadou Diop Decroix ñaawlu ko ne lii moom lañ waroon a njëkkee laataa ñu fi yegg si Adji Mbergane Kanouté jàpp ni moom Khalifa Sall buñ lever immunité parlementaire rek dana tax deram mën a set bis buñ ko atteem déet ñu àndi ceeg Aminata Mbaré Sow ak Mar Dieng. mën nañu jàpp ne fii ak lu yàggatul Khalifa Sall mën na dem tribunal ngir ñu déglu ko ci yenn luñ koy tuumaal bu ñu sukkandikoo ci demande bi nga xam ni procureur de la République daal dina koy def daal di ñaan assemblée nationale ñu yëkkati mbalaanu kiirlaayu Khalifa Sall. ñun ñi nga xam ne ñoo nekk groupe parlementaire Benno jàmm la ñu ko yéene ndax du koo xam ne am nañ mbégte di ko gis ci kaso ndax dama koy faral di wax tey ndamu Benno Bokk Yaakaar. Khalifa Sall da cee am lu mu ci joué moom it. waaye kii di Mamadou Diop Decroix du député ci assemblée nationale jàpp na ni du doxalin bi la ñu waroon tàmmalee. ndax bu fekkee ne procureur bi moo bind assemblée dafa bëgg ñu yëkkati malaanum kiiraayu Khalifa Sall kon day tekki ne Khalifa Sall am na kiiraay loolu. bu dee am na ko nag kon li ñu war a jëkk a def mooy génne ko ci kaso bi. Adji Mbergane Kanouté di député fare ci Benno Bokk Yaakaar moom mu jàpp ne immunité parlementaire boobule buñ ko yëkkatee du ñàkk ni Khalifa Sall dina mën a leeral lu bëri ci luñ koy tuumaal. bu ñu ko yëkkatee it day tax kese lu bëri mu mën a leer parce que ni ko ki nga xam ne moo ko Barthélémy Dias saytoo woon ndax moom ne woon na dañ ko yëkkatee moo ko gënal pour affaire yi leer donc je pense que Khalifa tamit buñ ko yëkkatee tamit day gën a leeral. li nga xam ne mooy mbir mi. yaakaar naa war nañ koo fay ay indemnité maam dañ koo tooñ ndax ba conseil constitutionnel waxee maanaam publier député yi ndax loi bi loolu la wax ba ñu tudd ci turu Khalifa Sall booba la ko malaan mi daal di muur boobaak léegi nag mi ngi ci kaso bi te waru ci woon a ne loolu dees koy war a waxtaane lum ci mën a doon ci ay fan yu weesu député bi di El Hadj Sall bokk ci parti pour l'unité et le rassemblement moom jotoon na envoyé ab lettre assemblée nationale ngir laaj leen ñu taxawal ak commission ad hoc su ko defee ñu mën a leeral mbir mi jëm ci mbiru Khalifa Sall. Aminata Sow jërëjëf ni nañ ko waxee nag ñu am ci gan di président Doudou Wade nekkoon fii président groupe parlementaire libéral ci jamono ci assemblée nationale ancien parlementaire la kon xam-xamam màcc it ci wàllu assemblée nationale honorable ginnaaw bi mu la nuyoo li fi Amina terminé sax la ni commencé ndax gis naa la nga yor lettre bi nga xamante ne mooy professeur Issa Sall bu PUR bu mu adressé woon président assemblée nationale 13 octobre ngir sàkku ñu daal di rek sampo commission ad hoc ngir demande ñu daal di bàyyi poursuite yi ci Khalifa Sall loolu moom moo jiitu demande bi nga xamante ne procureur bi def na ko lu waral sax nga indi lii. waaw xam nga maa ngi lay nuyu sëñ Dia di nuyu sa téléspectateur yëpp képp ko xam ne kii yaa ngi seetaan TFM ci direct walla nga seetaan ko ci réseaux sociaux yi balaa may ëgsi ci lettre bi. damay ëgsi ci li xew 30 juillet 30 juillet ku ñu tëj ku tudd Khalifa Sall nekkoon maire
moo ne man dama bëgg nekk ci candidat députation yi fi mu aw yëpp ñu nangul ko ba ci extrait de casier judiciaire ba mu dem élection réew mi ci boppam ne tànn nañ ko mu toogal ñu fa donc député mooy ki nga xam ne kii moom mooy toogal réew mi foofu donc foofu ci statut bi mu am dañuy jàpp ne député yi fa nekk assemblée nationale bu ñu dee ñett la ñu décider moom la réew mi décider donc xalifa mooy réew mi xalifa mooy Sénégal xalifa mooy souveraineté nationale kooku nag loolu boo ko nekkee dañ lay iir dañ lay fexe ba doo gaañu fexe ba ngay liggéey fexe boo xam ne loo liggéey loo def ci sa liggéey te mu nekk ci mission boobu nga taxawal réew mi dara du la ci fekk mais ñu wax ne tamit am na loo xam ne la boo ko defee te bokkul sa liggéey mënees na laa jàpp mais buñ la jàppee te nekkoo député ba bés ba ngeen nekkee député da nga am kiiraay loo xam ni moom la ñuy tuddee immunité parlementaire nga jàpp ñaari yëf nag. ci foofu ministre bi dafa ne woon ne amu ko. foofu laa bëggoon na ñëw sax justement Sidiki Kaba. ministre moom Sidiki Kaba moom mu ngi noonu daal. mais du moom kese même justice gis nañ procédure fi mu jaar yëpp dañ leen doon avocat yi dañ leen doon lànkal. waaw ci laay egsi xam nga ñoom dañuy bañoon ne amu ko ñu ne moom kenn iiru ko amul minaan sànguwul kenn sàngu ko minaan mu sutura. parce que en tant que maire la defee liñ ko toppee. waaw mais bi mu xësee ba nekk député rek am na lu ko muur mais ñoom ñu ne woon de amul lu ko muur tey ñoo ne nañ ko muri mais kenn du muri ko muuruwul. moo lay wane donc ministre de la justice ak autorité judiciaire yi nekk ci wetam ñoom tey nangu nañu ne def nañu faute. léegi ban conséquence nañu war a tirer justement ci ñàkk a déggoo wala cacophonie boobu bu ma comprendre li nga waxee diggante parquet bi ak ci fi nekkoon ministre de la justice parce que boo temps dañuy tabax ñu ngi tabax ci fen ñu ngi tabax ci lu dul dëgg tabax boo xam ne ndëgg sërëx la pour jàpp Khalifa Sall tëj ko ba du nekk candidat élection 2019 loolu Macky Sall ak ay éléments parti socialiste ñoo ko taxawal bu Khalifa ne woon bu yàgg d'accord na ak yoon bi tanoor aw mën noon na nekk 450 milliards kenn du ko wax dara mais Khalifa moo bañ ne du jaay boppam. léegi nag lever immunité bi. waaw lever immunité bi balaa muy ñëw am na lu ko jiitu xam nga lever immunité bi mooy ñu dindi kiiraayam. pour mën ko àtte. parce que boobu ba léegi ba mu nekkee député bi léegi kenn mënatu ko laaj dañ ko teg rek mais kenn mënatu ko laaj mooy bloqué nañu léegi nag ñu ne nañu dindi kiiraayam mais xam nga lan moo metti bu fekkee ne ay député yëguñu ñoom seen bopp yëguñu ñoom seen dayo yëguñu ñoom ni ñu toll ci réew mi ak li ñu leen jox du ñu yëg kenn. mooy responsabilité assemblée nationale. boobu bëggoon naa aussi ñu taxaw ci. waaw ci laa ñëw mooy responsabilité am dafa am benn moment boo xam ne bi assemblée bi dafa war a moom boppam ci dara bu fekkee ne assemblée bi la concerné te loolu dafa feeñ fii ne kiy exécuté tâche li nga liggéey bu bon boobu nga xam ne moom la Macky Sall di liggéeyloo député yi ki nga xam ne moo koy tëral di ko dox di ko jëf président assemblée nationale la xamul tax. ci naka. article 52 bi nga xam ne moo tax. procureur bi di demander immunité parlementaire article boobu moo may Alaaji Sall ci le 13 octobre mu bind Moustapha Niasse ne ko yoon moo may assemblée bi wax procureur pour mu bàyyi Khalifa mu ñëw liggéey si pendant toute la session fukki fan ak ñett ci weeru octobre Moustapha Niasse jël ko toog ci naka. toog ci mooy. li ma kii di laaj du ma ko def mais bërka démb bokk dama yaakaar ne bërka démb parce que ci lañ ko yëg le 24 ou le 25 ci ngeen ñëpp waxandoo ne procureur de bind na Moustapha Niasse pour ñu dindi kiiraayam kii dafa ne nañ ko bàyyi kiiraayam wax ko ci fukki fan ak ñett kii ñaar fukki fan ak juróom ne nañ dindi kiiraayam nga jël bi jiitu toog ci joxaloo ko assemblée bi ñu waxtaan ci génn bële mooy da nga sot da nga far. kon solidarité amul foofu ci digg non du question solidarité encore amul solidarité far la xam nga solidarité mooy ñoo bokk ndey ñooy bokk papa déedéet dafa awul ci dëgg dafa tegul dëgg dafa doxul dëgg parce que laaj bi ñu laaj fukki fan ak ñett moo jiitu laaj bi ñu laaj ñaar fukki fan ak juróom
moo lay wane donc exécution pour ñu exécuter Khalifa Sall ñaari socialiste ñoo ko seq. exécution fort na de. waaw moom la mais moom la xam nga il faut que ñu wax lëf li lan la du leneen. mooy dañu booloo ñoom pour Khalifa ñu yeew ko dënk ko dëgg ko dugal foofu après génne ko sànni ko ni ñuy def Karim Wade déporté ko c'est la même chose donc Khalifa fi mu nekk ci foofu la jëm mais li may naqar li woon te ñëpp di naqarlu mooy liggéey bu ñaaw bi nga xam ne Moustapha Niasse moom la liggéey ci lii. mais Moustapha Niasse c'est vrai mooy président bi mais 165 députés ñi ngi fa am nañ ci ñoo xam ne sax ñi ngi ci opposition bi est-ce que kon responsabilité bi kon partagé woon ko ñoom. waaw mais ñoom kañ la ñu ngi léegi lettre bi. le 13. le 13 la ko Moustapha Niasse yëg denc ko ci poosam toog ci mais moom moo yëgal député leen procureur bind na ma lu tax bii génnewu ko wax ne man député bu nekk ci ñun sunu nawle bind na ma le 13 octobre. ne ma nii lañ ci taxaw nañu bàyyi Khalifa parce que député la. moo lay wane. donc tâche li ñuy wax les mauvaises tâches moom la. moom la gis nañ Khalifa ci moom it bind na benn lettre à travers ses avocats daal di reposer ay conditions ne moom mënut a dem ci commission ad hoc buñ ko déglu feeg libéré woon ko est-ce que kon mbir mi du tàggatémbe càng. waaw loolu xam nga position Khalifa la man damay wax position yoon man dama bëgg a wane ne. procureur de la république gaw ma ne sax procureur moo bindal boppam man li ma gëm tax ni ma leen xamee mooy bi ñu jotee lettre bi ñoom ñoo ko yëgal exécutif ne jot nañu lettre député parce que lettre député exécutif mën na ko lëj ne leen nag gaaw ngeen bind ñu lettre demander levée de immunité parlementaire am. déedwaay moo lay wax ne complot la dañ ma jox les preuves que defuñu ko te nag bu ñu fi génne lettre boo xam ne bii tamit bu procureur c'est daté du 13 octobre. da nga yaakaar ni bii moo précédé bu procureur. moo am sax bii moo am bii moo jiitu bii le 13 octobre la te bind ko rek secrétaire particulier Moustapha Niasse moo signé ne jot na ko fan nga déggoon ne procureur dégg na ko même bu fekkoon ne ñoo bokk date l'information publique. comme réew mi yëg nañ ne diw bind na. la ñuy jëkk bind la ñu war a jëkk traité li mujj. d'accord comme ça xam-xam. bu doon ci parlement anglais dañuy wax first in first out. comme li am na ba pare procureur bi sàkku na ñu lever li nga xamante ne mooy immunité parlementaire di mbalaanu kii laayam ni nga ko waxee député yi fas nañoo yéen teg commission ad hoc ngir ñu càmbar lu ni mel léegi la suite lan la war a doon. la suite mooy commission bi dañuy tànn ay nit groupe parlementaire ku nekk dafa am koo fa yónnee ci ni nga dayoo bi nga toll. majorité boobu mooy ëppale après groupe liberté démocratie après non inscrit xëy na am ci kenn parce que xam naa ne duñu leen jox ko ëpp kenn. ñu daje pour càmbar demande procureur bi mais ñoom du ñu ay juge du ñu àttekat dañuy seet rek ndëgam demande bi aw na yoon ñu accepté ko wala bu ñu ko accepté yóbbu ko ci plénière bi adopté ko mais. ci commission boobu commission bi dafa ne ala kulli alin. il faut commission bi déglu Khalifa. commission bi dafay déglu Khalifa. Khalifa nee na moom mënuñ koo déglu te bàyyi woon ko. loolu ëgseguñ ci dañuy xaar ba commission bi woo ko pour mu déglu pour ñëw moo lay wan ne procureur bu fekkee ne moom li mu bëgg daf ko bugg moom mooy génne Khalifa ci otom ci biir kër gi. yóbbu ko assemblée. moo gën a yomb yóbbu nit Qatar. yaa ngi waat ci Karim Wade. non dama lay wax c'est-à-dire que il faut nga comprendre. il faut que nit ñi xam li ñuy wax lan la donc loolu il faut que ñu Khalifa ñëw te Khalifa bu ñëwee dañ koy laaj bi ñaata waxtu la ñaata fan la gis nga seen combine yu metti yi. moo tax ñu dugg ci benn guuta boo xam ne seen génn ci dina jafe fi mu nekk ñu ngi seet xam naa leen naka la ñuy def pour que. ñu ne courant bi dafa coupé nangam tey dafa feebar wala nangam wala secrétaire yi nekk fi dañ ko jël yóbbu Khalifa nañ jël commission bi mu dem kaso. commission bi déplacé waaw seen xale ngi ci mais bu boobaa dañu laajatul Khalifa député xam nga ku ñu laaj. ki nekk ci kaso bi. ki nekk ci kaso te ki nekk ci kaso bi. procureur amatul droit laaj ko. léegi tey ñu tàggoo mais li tax ñu affaire yi jaxasoo est-ce que jàppoon ni xëy na li cas bi nekk parce que mësuñ koo gis cas bu mel nii quand même ci Sénégal. waaw mais lu nekk ci benn lay commencé mais am na fii fu jege na fi beneen gii rek jarul ngay dem
am na ñu bari waxtaan ay ñu mel ni Babacar Gaye wax nañ ci lu bari ci ay cas yu bari en Europe partout am na fi France am na fi bu yàggul demander la suspension Henri Guénaud bii rek ak Sarkozy 2014 la mais ñaar dafa am Afrique yu nit ñi war a jàpp benn bi Bénin la benn nit moom lañ tëj ci kaso bi diggante bi mu dem ci élection gagné députation assemblée nationale bu Bénin am liberté wu demandé ñu génne ko 2014 bii rek ci Bamako 2014 député avocat dem na tribunal xeex ak juge bi dóor ko ñu jëlee ko foofu ci tribunal bi yóbbu gendarmerie tëj ci ngoon si ñu def résolution présenté ko le lendemain ne nañ ko génne ñu génne ko dañ ko mujj génne moo lay wane ne assemblée bi am na pouvoir suspendre poursuite député bi pour que mu mën a léew liggéey. waaw gis naa Mamadou Diop Decroix wax ko waxu mbiram indemnité ñu ne doon war a indemniser ki nga xamante ne mooy Khalifa comme léegi reconnaître ne am na humilité loolu bokk ngeen ci gis-gis. kooku beneen problème la xam nga problème il faut ñu réglé ko benn par benn léegi comme ñoom nangu nañu ne dañu juumoon wala boog ñoo ko teyoon jàpp nañ leen wala doon wuri téye nañ leen léegi nangu nañ ne moom am na kiiraay ñu ne dañ ko bëgg dindi. mais fan la ñuy teg ki jëkk a wax ne nañ ko muur. mooy la lettre du PUR du 13 octobre pourquoi président assemblée nationale buñ ko joxee loi bu bañ toog ci buñ ko joxee proposition la mu toog ci buñ ko joxee xaalis bi mu téye ko moom kenn lekk ko ba pare bu ñu nee député nañ ko sowe mën nañ ko sowe laaj bu mujj bi rek mooy dernière bi mbiram conséquence la ci en cas de condamnation comme bëgg nañ ko àtte mu nekk député est-ce que règlement intérieur bi prévoir wut mbiram radiation bi noonu parce que am na ñu koy remandaat ñaari affaire moo ci dépendre ça dépend ca le juge bay wax xam nga le juge bay wax juge bi mën na ne dindi naa droit civique am wala ñu laaj ko wala ñu laaj ñu ko mais bu fekkee ne condamné nañ ko définitivement dafay dal di ñàkk mandat député am moo lay wan ne ñu nga ca la ñuy yëkkati woon bu njëkk ci ñi ñu ko yëkkati woon pour faagaagal leen balaa élection 2019 yi ñëw élection 2019 yi di ñëw bu fekkee ne jar na Macky Sall taal bomb ci dëkk bi wàññi ay électeurs sax dina ko def parce que loolu mooy mébétam bii nag nga yóbbaale ko président Macky Sall gis nañ ko ci presse bi tey ak ministre yi li mu wax ci seen coli nag lu ni mel yow mi xam mbiram état noo jàngatee loolu. waaw mais xam nga ci moom la dépendre xam nga bu fekkee ne da nga bëgg nit ñi sol yére sol costume da nga koy commencé yow mais bi mu commencé nit ñi di sol sama dóoru 10 mètres dafa ñëw di sol 4 mètres 50 mu gàtt ba pare dagg maas yi. loolu style am la. non du style. ngoonte war na bàyyi nit ñi seen style. mais bi mu wootee tuumaranke ci sol yére na nangu mu am ñoo xam ne ils ne sont pas agréables ba pare tilim. ñu ngi lay sant di la gërëm président Doudou Wade damay fàttali ni moom ay jamono nekkoon na fii président groupe parlementaire bu libéral wante tamit xam-xamam màcc ci mbiram assemblée nationale ñu doon wax kon mbiram lever immunité parlementaire bu Khalifa Sall wàllu tàggat yaram Casa Sport ginnaaw nag bi nu dàqee Demba Ramata boobaak léegi nag am na at ñoom nag ñu ngi waajal bu baax saison ren bi ngir rek am ci taxawaay ba tax na rek Seydou Sané mi jiite club bi àdduna ci micro suñu correspondant ca Ziguinchor Boubacar Diassi ak Lamine Mandia. wan naa ko ni moom monument la si Casa Sport monument ci football Sénégal kenn mënu ko bay gannaaw waxtaan nañu te xam naa ne ku bëgg Casa Sport rek la xam ma Casa rek la bëgg moo tax ñu jàpp si. fonk ko jàppale ko te moom tamit mu jàppale ñu moo tax mu ñëw tey léegi ñun dañu xalaat ni comme waxoon naa ni 2020 mooy suñu objectif mooy suñu vision il faut ñu am ku xarañ pour encadrement pour formation mënuñu am keneen ku dul Ramata parce que da ngeen fàttaliku damay wax autonomie technique mooy lan du ma dem jëli keneen feneen pour mu ñëw former fii moom mu ngi fii li ñeneen mën a former dem Ramata mën na ko def mag la mënul def yeneen yi mais mun na accompagner mun na former te loolu yaakaar naa en prévision du centre bu ñuy war a tabax moom bu nekkee déjà directeur de la formation mën na méngoo ak li ñu bëgg en 2020 au plan de la mobilisation comme ni ñu ko waxee si la salaam déggoo nañu ñun ñëpp parce que tamit déggoo mooy indi ndam. wàllu tàggat yaram ci gàttal ñi nga xamante ne ñoo bokk ci làmb ji tey ji ci ngoon bëgg nañoo daje ca place du souvenir nee na nag seen ndaje ma la ko tax a jóg mooy wax jafe-jafe yi nga xamante ni moom la làmb ji daal di jànkonteeg wante tamit kenn ci ñoom di promoteur bi di Luc Nicolaï moom it am jafe-jafe ci wàllu yoon bëgg nañ ko jàppale.
li gën a fi ñuy mujjee rek mooy li gën a fes ci yenn kaay yi dañu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mbalaanum kiir laayu Khalifa Sall mi ñu bëgg a ñori l'observateur moom xëy na ko sàngoo immunité parlementaire bu Khalifa Sall moom la yéen kaay bi di waxtaane immunité parlementaire bi wute ki jóoloole ci ni ko journal bi bindee ne fu mu romb rek bàyyi fa coow immunité à problème ne dañu ne woon kii di Khalifa Sall atte ko soxlawul ñuy dindi immunité parlementaire am ndax ba ñu koy jàpp muy am lante ak yoon booba fekkagul mu dégg honorable député maanaam booba falaguñu ko député tey ji procureur de la république taxaw di sàkku ñu dindil ko immunité parlementaire bu Khalifa Sall loolee l'observateur nañu li muy wane moo di bari na yu waroo ci immunité parlementaire bu kii di Khalifa Sall avocat yi koy laayil moom honorable député Khalifa Sall maire bu Ndakaaru ne ñu gannaaw léegi dem nañu ba nangul Khalifa Sall mbalaanum kiir laayum député war nañoo xam ne téye gi ñu ko téye ci kaso bi tegeewul ci yoon nañu ko bàyyi mu ñibbi ca leen ci ak njabootam le témoigné nañu mbiri Khalifa Sall fi ñu tollu tembe yaar rek moo ca mën a am benn moo di injustice wala contradiction di wax ji yanuwul maana ndax justice sub Sénégal bi ne woon Khalifa Sall mënu fee waxi immunité parlementaire ba taxoon recours bu avocat yi déposé ñu delloo leen ko tey justice boobee moo taxaw nangu ne la mu waxoon amul la mu doon bañ am na Khalifa Sall am na immunité parlementaire dem sax bay sàkku ci ñu dindil ko ngir ñu mën ko àtte le témoigné nañu kii di maître Ciré Clédor Ly bokk ci avocat yi Khalifa Sall yi dégg nañu ko démb ci télévision Futur Média mu ne ñoom avocat yi noppi nañu ngir dem ci ab layoo waaye loolee bu amee it na waa réew mi yëpp xam ne ci ay caaxaan ak maatay ak jaay doole ci la ñu téye Khalifa Sall réew mi quotidien nañu wax ji waral coow li maître Sidiki Kaba moo ko fi waxoon ba muy doon ministre de la justice moo ne woon Khalifa Sall ki avocat mënuñoo waxi immunité parlementaire ndax moom Khalifa Sall ba ñu koy jàpp booba kenn defagu ko député yéenekaay bi nañu ni procureur de la république doxalee tey dem ba saisir assemblée nationale ngir ñu ñoreel ko Khalifa Sall loolu mooy wane ne procureur bi falang na waxi maître Sidiki Kaba ja anki dina kay di laaj tey bu ñu demoon ba tollu ca nees koy doxalee commission ad hoc bi ñu bëgg a taxawal ngir mu déglu Khalifa Sall commission boobee bu taxawee ndax dafay dem ca kaso bu Rebeuss dégloo fa Khalifa Sall am déet les économies commission des lois ba ca assemblée nationale danañu ci daje tey ji ngir xool nu ñu doxalee procédure bi waaye Bamba Fall maire bu Médina bokk ci jegeñaale Khalifa Sall yi nee na waxteel mujj rafet ku yaakaar ne Khalifa Sall dana recevoir ay commission ad hoc ci Rebeuss xamal ne dóor nga sa loxo ci ëkk ay avocat mit moom Khalifa Sall yéenekaay bi nañu bind nañu ab bataaxal Moustapha Niasse njiital assemblée nationale di ko ci xamal ne li fekk libéré wuñu Khalifa Sall duñu nangu kenn di ko audition Sud Quotidien nañu immunité parlementaire bu Khalifa Sall gi ñu bëgg a dindi du yombe noone ndax opposition bi sax ñoo leen ci dul bàyyi taxaw tubaylu Khalifa Sall loolee la ñu nar honorable député Déthié Fall bu parti réew mi ne waa Sud gannaaw léegi nangu nañ ne Khalifa Sall am na immunité parlementaire nañu ko libéré nu mu gën a gaawee député El Hadji Issa Sall bu PUR ne ñu ñun député yi ñoo war a jël suñuy responsabilité taxawal ab commission ad hoc nu mu gën a gaawee ngir ñu dakkal topp gi ñu topp Khalifa Sall Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly ne ñu xët mu njëkk Sud Quotidien man li may ñaan sama moroomi député yi moo di ñu bañ a woote lever immunité parlementaire bu Khalifa Sall bi bu ñu ca yeggee Walfadjri xëy yegg ak ñun ci di ñu leeralal li état bi di ragal ci sisement bu Khalifa Sall Abdoulaye Wade mu dóorub xaftaanam teg ci koppateem toog tey journal Direct Info di ko jàng photo boobee la Direct Info xëyee njiital Direct Info di Pape Diogay Faye moo seeti woon démb njiitalum Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade yéenekaay bi nañu ba ñuy waxtaane tolluwaayu réew mi ba yegg ci mbiri président Lamine Diack Abdoulaye Wade ak li mu ca wax moo waral journal bi di laaj ndax góor gi du dugg ci mbir yi doon ca partie civile président de la république di Macky Sall Soleil national nee nañu ca ndaje mii di séminaire gouvernemental teñ ko doon amal démb ca palais de la république sàkku na fa ci ministre mi ñu gën a organiser seeni méthode tey dox ci gouvernance gu tënku ci ay résultats la Sénégal nañu li président Macky Sall sàkku ci ay ministre am yamul ci loolee rek nee na leen léegi bëggatut a gis ci gouvernement bi benn ministre buy sol lu xàññaaral na ñëpp di sol ay costume yu sombre wala ay grand boubou yu weex. Mamadou Mohamed Ndiaye jërëjëf mbokk yéen it jërë ngeen jëf fii leen yem ak yéen ci xibaar yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd bi ak télévision Futurs Médias jox leen daje ngoon incha allah.